min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin suñ sante yàlla ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq di leen baalu àq ni ko muassasatul Wafa'i bi huquqil iman baaxoo defe rek ci weeru xam-xam yi nga xamante ne tànn nañ leen ñu fas yéene ànd ak ñun jàngat benn ci tomb yi nga xamante ne tànn nañ ko te jàpp ne buñ ko des na ci jariñu des na ci jariñe dellusiwaat nañ tey jii fas yéene dalal kenn ci borom xam-xam yooyu. kon bala ñuy jox kàddu gi kin fas yéene dalal tey rek dañuy xamle tuuti ci ay jaar-jaaram ak lim war a waxtaane kin fas yéene dalal tey mooy sëriñ alhaaji Mbàkke mu sëriñ Moustapha Absa sëriñ alhaaji Mbàkke moomu mi ngi jànge alxuraanul karim ci kër sëriñ Souhaïbou ginnaaw ba mu jàngee alxuraan bala mu ci war a xam lépp mu xam ko mu dem ci daara ju mag ju ñépp xam ci jàngale xam-xam muy kër sëriñ Habib Mbàkke foofu la jànge xam-xam bala mu war a xam lépp mu xam ko tamit ginnaaw bi mu jeexalee njàngum xam-xamam wala bi mu jàngee lu baree bari ci wàllu xam-xam ci la fa jógee dem ci kër Sëriñ Saaliwu Mbàkke ci Xelkoom ci daari tarbiya yi di saytu foofa lu jëm ci jàngale alxuraan ak xam-xam yor fa daara di fa jàngale alxuraan ak xam-xam di saytu njàngale ma tamit yemul ci loolu tamit ginnaaw bi mu jóge fa ñëw fii ci Touba ci forage bi ci yoon Darou Moukhty yor fa daara di jàngale xam-xam ak alxuraanul karim tamit yemul ci loolu ay gëstoom poussé na ko mu def ay taalif yu baree bari yaakaar naa bu ma juumut li mu jote taalif ci ay téere war naa mat fanweeri téere lépp rek ngir laabiire jullit ñi ak baaxe leen li nga xamante ne yàlla xamal na ko mu fas yéene koo xamal jullit ñi bokk na ci téere yooyu mu taalif rek yi ci gën a siiw am na téere bu ñuy wax Nahjul Xawim nga xamante ne ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi la ko def am na beneen téere nit bu ñuy wax Safwatu Siyar nga xamante ne mi ngi ko def ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ak ay jikkoom ak ay melokaanam ak aw doxalinam am na beneen téere tamit bu mu taalif ñu koy wax Tanbihul Mar'a nga xamante ne yee jigéen joo xam ne ab jullit la naka la war a doxale fan la war a jaar ba mën a am texe tey ak ëllëg ak yeneen wàll yu baree bari taalif na ci kon kooku mooy ki nga xamante ne moo fas yéene waxtaan ñun tey jii lim fas yéene waxtaan nag di lu ñëpp war a teewlu lu ñëpp war a déglu lu ñëpp war a xam muy yéeme gi nga xamante ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul yéeme na ko kon yaakaar naa ne képp ku di murit waxtaan wii war na laa yitteel te war nga koo déglu ak xel kon li def moom mooy dañ koy jox kàddu gi bu fekkente ne waxtaan nañ ba noppi rek képp koo xamante ne am nga laaj bu aju ci lii mu doon waxtaanee wala boo ko bindee jox ko Baye Dame Jaxate incha allah dis na ci tontu kon li ñuy def moom mooy dañ koy jox kàddu gi yàlla na ko yàlla defal tawfiix te defal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وهب لخديمه ما اخترت ورديت له في الدنيا والآخرة السلام عليكم yéen mbokki jullit yépp assalaamu aleykum yéen mbokki taalibe yépp
asalaamualeykum yéen waa Daaru Muxti yépp ñu ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant tey baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp dale nuyoo bi nag suñu kilifa gu tedd gi nga xam ne moo fi nekk muy Sëriñ Cheikh Khady yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral aw yaramam ba mu àggale mboolem lu mu naal ci liggéeyal ko maam Thierno jàll ci nuyoo bi ci sunu waajur bu tedd wi Sëriñ Moustapha Absa ñu ñaan itam yàlla yàggal ko fi lool te wéral aw yaramam jàll ci nuyoo bi ci Sëriñ Amsatu mu maam Thierno ñu ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral aw yaramam ak Sëriñ Abbas yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral aw yaramam ak Sëriñ Basiiru Antañang yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral aw yaramam ak Sëriñ Xaalid mu maam Thierno yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral aw yaramam ñu ngi ñaan ci weeru koor wi yàlla mu dolli ay yërmandeem ak ay xéewalam sottil ñu ko ca maam Thierno moomee xam nekk yàlla na ko fi yàlla fekke ay mbég ak ay teraanga yoo xam ne mosu ko faa fekk mukk ci dale ko ci bisub tey bi ba kero saa di taxaw ba kero muy tàbbi àjjana yal na yàlla yërëm jullit ñëpp yal na yàlla dolli ak ngëm ñëpp yal na yàlla dolli pasteef murid yëpp loolee Sëriñ Tuubaa ñaanoon ne yaa maalikal mulki yaa man jàlla xam xawadim irham jam yàlla waraa yaa haadiyan dala yal na ko yàlla may ñëpp yal na yàlla aar ñëpp yal na yàlla saytu ñëpp ñu yërëdi yal neen yàlla faj ñi nga xamee ne réer nañ yal neen yàlla gindi ñi xamut yal neen yàlla xamal ñi doonagut ay mag yal neen yàlla def ay mag ñi nga xamee ne ay mag lañ itam yal neen yàlla dolli ak njub te saytu leen te yokk seenu wér mboolem góor yeeg jigéen ñi yal neen yàlla dolli dimbal te dugal leen ci biir ndimbal loolee Sëriñ Tuubaa ne nasaran xasiisan yasmalul kibaara mahas ci xaari rut lawu man baara ndimbal loo xam ne day daj te mat kàpp ba du bàyyi kenn ndax weer yi ñu nekk kat day weeru ñaan loolu mu ne sama du xat awsaltali fii ramadaan maarumtu min ka xablahoo bi fayadaan li mu daan sàkku ci yàlla du ci bari ci weeru koor la ko suñu borom di indil naajeytu rabbiya bi sahri ramadan sahril amani wal muna wal fayadan weer la woo xam ne bu ñëwee loo ci ñaan yàlla dala koy may kon nag yàlla nañ ci yàlla def ñuy ay jullit yu wér ak njullit yàlla nañ ci yàlla def ñuy rafetal yàlla nañ ci yàlla def ñuy ay taalibe Sëriñ Tuubaa mboolem ñi fi teew tey déglu yàlla leen yàlla def ak topp may ak topp ak gindiku te tàmbalee sunu waxtaan ci rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñi ngi ñaan mbooleem luñ fi wax sunu borom def ko ay leer te defal ñu ko muy liggéeyub Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne itam juum nañ ci wala ñu waxe ko nu bokk tëg nañ ko war a waxee loole ñu ngi koy tuub te di ko jéggalu ndax wax moom li tax mu jafe mooy ñi koy déglu ko ci nekk ak dégg-déggu boppam ak gis-gisu boppam waaye nag liñ ci fas te yéene ko ci rek mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne dégg ngeen ko ci te mu wuuteeg noona ñu ngi leen koy jéggalu tey ñaan ngeen baal ñu ko lii ñuy waxtaan loo nag wax dëgg lu yomb ci ñun la bu ñu ci yàlla tawfee xale ndax yéemig Sëriñ Tuubaa moom kuñ ci waxtaan loo wax dëgg fekkee am murid nga war nga caa xam lu bare bare ndax Sëriñ Tuubaa mu léppam kiimaan la noonu ko kulliyati mu'jizatun wilaaya kawni li xayri aalamiina aaya ne képp koo xam ne am nga ak wilaaya wóor na la ne man mii kiimaanuk yonent bi laa kiimaanam googee nag ak nekk gam nekk kiimaan umput kenn àgg na ci ba ci léppam daal ci gàttal waxam ak jëfam ak pas-pasam ak ay melokaanam ak lépp dafa yéeme dafa am soxna suñuy wax soxna Awa Diop moo ko nettali moom mi ngi dund ba léegi sax nee na ma sëñ bi mas na koy tàngalal attaaya sëñ mag
waaye nee na moom day boo gisee ni muy def da nga xam ne kii mi ngi def waaye ca dëgg-dëgg daal mel na ni defu mais am na keneen kuy def ndax ni muy jëlee ni muy tegee ni muy yëngutoo daal mel na ne wuute na da nga xam ne wuute naa nit ñi lool koogee nag kon léppam kiimaan la kon nag bu ñuy bëgg a waxtaanee ay kiimaanam akuk yéemeem danañ jëm ci anam yu bare bare bu neexee yàlla ndax xëy na waxtu yi danañu ko may bu ñu suñu borom defal de tawfeex danañ waxtaane ci ay xarbaaxam te moom léppam xarbaax la ak te xasida yi itam ci xarbaax yi Sëriñ Tuubaa la bokk ndax wax na ne maanaam ñi nga xam ne yonte bi dadaa feeñal ay mu'jiza ci jamonoom nga xam ne dañ wax loo na mbëtt xarweer wi ak yeneen doxloo ay garab noonee la xasidaam yi itam waroon a nekk ak mu'jiza ca jamonoom boobee waaye nag xëy na xam bu mu xam ne jamono laajagu ko moo tax mu bàyyi ko ba ci mujjantalu jamono mu def ko mu'jiza feeñale ko ci moom moo tax mu wax ni ay mbindam bokk na sax ci mu'jiza yonante bi yu gën a mag mu'jiza yonante bi yu gën a mag te ñu yeexe koo indi te jaarale ko ci moom nee na moom mbindam mi ci la su ko defee nag ñu delluwaat ci bay doo ñu waxoon léegi mooy lu mat a bàyyi xel la lim ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xayril aalamiina aaya ni képp koo xam ne am na ak wilaaya rek xam na ne man mii kat kiimaanum yenante bi laa loolu liñ ciy déggee kon képp kuy weddi Sëriñ Tuubaa wala mu di ko diŋat rek kon amutug wilaaya loolu lañ ci daal di déggee kon ndax sëriñ bu mag bi dafa wutu yonent bi ci saahir ak baatin nee na ni nga xamee ne kenn mënumaa xàmmee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci àdduna ci dara yawmal xiyaamati kenn du ma mën a xàmmee moom ci dara ndax bu yonent bi dikkee ci buntu àjjana ba fëgg malaaka ma ne ko kooku kan la danaa ko man la Muhammad mu tijji dugg mu tëj nis tuuti ma ak si fëgg mu ne ma kooku kan la ma ne ko man la Muhammad mu tijji ma dugg mu tëj noonu nga xam ne ka yor àjjana mënumaa xàmmee yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci dara kenn duma mën a xàmmee moom ci dara kon noonu la yonente bi sëñ mag bi doon la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ak kiimaanam itam Sëriñ Tuubaa ne Xaadimu Rasul dajala joo xam ne sunu borom da koo liggéey bam ko ci buntu aras ne ku ma liggéey lii danaa la ko ane bi ma liggéeyee la bam takkal ma ko ma ne ko dama bëggoon nga jaaraleel ma ko ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mu ne ma loo ci jublu ma ne ko damaa xam ne loo mayub jaam te jaare woo ko ci sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama juum boo koo nangu bu ëllëgee saa borom daal di may delloo si ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama may liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba mu gërëm ma ne ma maa tax ñu bind àjjana ak safara defal nga ma lu ma ab jaam mës sa defal danaa lay yoolal yoo jaam danaa la may lu ma mës sa may kenn ma ne ko loolu lu mu ne ma may naa la àjjana ma ne ko may nga ma àjjana mu ne ma lew na la ni jàngoroy bañ mu ne ma kon jox naa ma ne ko jox naa la ko addiya mu ne ma jox nga ko ku ko mat a jox te nangul nañ la ko waaye waxtaan nekk na foofu ndax sunu borom lu mu dogal wéy na te loolu dogalees na ko waaye ginnaaw def nga ko addiya des na la ko dencal ba bisub jariñu ba sa coobara rek ku la neex rek mooy dugg àjjana kon kooku darajaam ci ak nam demente bi lu rëy rëy la noonu itam bokk na ci li gën a yéeme ci sëriñ mag mi itam muy ay loo xam ne ci kiimaanim yi la muy liggéeyal ko ndax jëmmi liggéeyal ko moom suñu borom ci jëmmam da ko teg fu kawe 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 ba tax
lépp loo xam ne jëmale dañ ko ci moom mu yéene mu di wax mu di jëf sunu borom dajee fay kooka lu yéeme loo xam ne xëy na du ko fay ci yeneen jëf ak yeneen wax ak yeneen pas-pas loolu itam bokk na ci yéemeeg Sëriñ Tuubaa nga xam ne loolu ñu bari ci wala mën nga ne ci nit yàlla yi amuñu ko li ñu wax ne wahab li man xadamani ihsaana malakanaw mastoranaw insaana ne képp ku may liggéeyal na nga ko may ak rafetal moo xam am malaaka la wala kuñ gisul la wala ak nit la ne suñu borom moom Sëriñ Tuubaa daana wax ne suñu borom du mbindeef bay am ay jikko waaye am na ay melo bokk na ca melo yooyee naqaree liggéeyal ak neexa liggéeyal ndax boo jubloo ci liggéeyal ko day mel ne nekkoo ci dara du la ne lii laa lay faye du la ne fii laa lay faye du la ne waxtu sàngam laa lay fay melaw neexa liggéeyal yi mooy saa su jubloo ci fay la du seet yaa ngi jëf du seet jëfoo du seet yaa ngi fi du seet nekkoo fi day fay rek daldi ne yéen ñii seeni baay ñoo ko doon liggéeyal mu leen di fay bañ fi nekkatul mu leen di fay bu ngeen fi nekkul muy fay seeni doom Sëriñ Tuubaa mas naa togg laaxub lay duur def ci daqaar ak suukar du mooyu mos ca tuuti jox ko ña fa toogoon ne leen Sayyiduna Jibril dafay ñëw ne ma ku la liggéeyal jariñu ma bëgg a liggéeyal sama bopp Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Jolof maam Cheikh Anta mas na ko fa seet muy def saa su ngoon jotee ñu war aw fas dem seeti tool ba ñuy wax bustaanul aarifina ba benn bis ñuy dem bayam ci ñetti waxambaane kenn ka nekk ci kaw ak sump di gor ñaar ña nekk fi suuf di felet bi sëriñ bi tollook ñoom taxaw tuuti daldi dem waaye waxul dara bi mu delsee daldi woo maam Cheikh Anta ne ko dama bëggoon a waxtaan ak yow ca liggéeyal ma ne ko benn murit bu xëy liggéeyal ma ngir yàlla ba ngoon jot liggéeyam boobee peese nañ ko ak liggéeyu boroom xam-xam bu liggéeyal yàlla juróom-ñaar fukki at te jéngul liggéeyu murit ba wat ko bu leen sikki ne liggéeyal ma moo kawe gépp wilaaya bu dee fi woote la dale ca sun maam aadama ba sun jamono liggéeyal ma yemu fekk genn jaamu yàlla te bala ngeen xam li ma wax yowmal xiyaamati taxaw kon noonu la sëñ bi yéeme muy kiimaan boo xam ne ndax kiimaan buñ ko waxee mooy loo xam ne day daanaka day kawe xel nga xam daal kuy yàlla tawfeexal rek moo koy mën a gëm kon nag Sëñ Tuubaa lépp moo yéeme kon loolu lenn la ci kiimaani sëriñ bu mag bi muy kiimaani jëfal ko dara ak waxal ko dara ak yéene ko dara ne àgg ne ba ci ki nga xam ne day fas lu baax jëme ko ci man sax waxtu wu ne day dolli ko wax di xawaay jël si na daamu fi xidmati wa lahum maaraamu ñi nga xam ne dañuy sax ci liggéeyal ma te moom ak ñaanam mooy lu nangu ba noppi ndax wax na ne moom bala mooy ñaan dara suñ borom daf koy may ba noppi ne ko ñaanaan ma ko kon ñu ñaan lépp lu am ba noppi la xasida yi nag li tax bokk ci ñi gën a yéeme ci mbindum Sëriñ Tuubaa mooy pas-pas bi nga xamee ne amoon na ko ci bind gi ñu koy bind ndax moom bu ñu seetee jamonoom loolu rek moo nekkoon ab liggéeyam daa def leneen sax ak di jëm ci yeneen muy jàngale yenn waaye ci mujjantal gi moom mel na ne itteem jëpp ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tagg ko ak julli ci moom la ko jëme woon muy xasidaam yi ni salaatu sitta bi madhi sitta taatihi patta mahati saay moom bu juróom benn weer yi matee mu dëgmal yeneen juróom benn weer nga xam ne dundam lépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëme loo tax nag suñu borom yëkkati liggéeyam boobu muy mbind mi ndax àgg na ci ni iza katabtu tasa arsul baaxi wa sabbaha malaayiku tibaaxi mu di bind aras day yëngu malaaka yëpp di sàbbal nee na itam
haasal lahiinu min kitaabati yadi wa xuslu minhu bil munilil afyali ne saytaane day muslu sama mbind waaye muslu gi muy muslu sama mbind lépp teewut man it maa ngi musluwaat ci moom mais bu bindee itam saytaane day daw ngir ragal mbind mi kon nag lu màgge noonu tol noonu ci ñun war na te nekk ndax mooy karaamam gi gën a màgg ndax dane karaamati xattu yati fii xidmatil mu ayyati mais sama karaama mooy bind mi mbind jëme ko ci yante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ndegem karaama la kon te doon karaama ak Sëriñ Tuubaa gi gën a màgg ci karaamaam yi ndax mooy gi fi sax te dootu fi jóge mukk war na ñu waxtaan ci tuuti itam ginnaaw biñ xamlee ne ci yéemig Sëriñ Tuubaa la bokk ndax di doy ak yéeme rek may def am mbind noo xam ne day mën a yëngal nit aka soppi doomu aadama ak di ko jubal ndax wax na ne abda bi taalifi ilahiyal huda wa kullu man raama hudahu bi hada suñ borom def na ak njub ci sama mbind mi te képp koo xam ne sàkku na ak njub ci man la suñ borom di gindee xaside yi nag dañoo nekk ay xaaj yu baree bari ndax am na ci yoo xam ne sëriñ bu mag bi sax danaa tere ku leen jàng am na ci xaside yi yoo xam ne itam sëriñ bu mag bi danaa digle ñu di ko jàng am na yoo xam ne ci géej gi la leen bind am na yoo xam ne ba mu demee gut ci géej gi la leen bind am na yoo xam ne bi mu jógee ci géej gi la leen bind itam yooyu yëpp yu ci ne am na aw yoon ak nuñ ko war di awe ak yuñ ci war ak nuñ ko war di jëfandikoo itam waaw ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi tàmbulee liggéeyal yant bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbind ci at mi ñuy wax assasine mooy bi nga xamee ne sëñ Mamour Anta Sali làqu na bañ tegaat ci meneen at loolu muy assasine at moom ci la tàmbulee bind yoo xam ne da ciy fas liggéeyal yant bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu nag la ko tàmbulee foofee ba ni mu demee ci géej gi mbind yooyee dafa wax ne moom nanguwuñ ci dara bi nga xamee ne itam mi ngi ci biir géej gi mbind yooyu nga xam ne mi ngi ko fi daa bind nee na yooya lim ci jublu mooy jihaatanteeg tubaab yi ak yëkkati baatub suñu borom ba tax na moom digalut kenn mu di ko jàng xasida yi nga xamee ne lu ñibbisee bañ teg ci ñaari at wala benn at ak genn wàll mooy bi mu nekkee gànnaar mu ngi tàmbalee axaama bak sasin ba niñ ko mujj gise nee na foofu ku bëgg njariñ moo xam njariñul àdduna wala lu ëllëg na ngay jàng ci xasida yooyu te di ko ci fas mooy xasida yi tàmbalee xaama bak sasin ba nim làqoo waaye teewut itam ci biir xasida yooyu nga xam ne ci géej gi la ko defe woon daana ci am yoo xam ne ci géej gi la ko defe woon ba noppi wëlbatiku di diglewaat ñu di ko jàng bokk ni ci xasida yooyu lu mel ne wala xadd karam naa moom ci géej gi la ko waaye woon waaye teewut mel ne daanañ ko jàng ci kanamam mu di ko dégg te xëy na ci ndigalam lay doon ak lu mel ne yaasal bu saaraati ak yaa xayra day fin ataabil bisri wal madi yooyu yëpp ci géej gi la leen waaye woon waaye teewut bi mu ñëwee itam daanañ ko jàng ci kanamam mu di ko dégg te daawu ci wax dara wala sax moom maa ko daal dégle xasida yi nga xamee ne moom la def ci ginnaawu géej gi yooyu ku ci gën a jege ak làqu sëñ bi rek moo ci gën a yéeme ndax sëñ bi ci niñ koy waxee ci mbindam yu bare nim daa doxe ci suñu borom waxtu wu ne akum jegeen yàlla day yokk nga xam ne
booy jàng xasida sax da nga ko ci seetlu ndax da ngay gis mu ne mu bindu xasida ba mu jeex mu def ci tërjumaan ja daan ne xasida jii de mbooleem xasida yi ko jiitu woon moo leen kawe bu bindaatee geneen daan ne xasida yi moo kawe mbooleem luñ masa way jiitu ko kon noonu la ay mbiram daa toxtaloo di wéy kon noonu lañ koy xame te xam ne gu gën a jege ak nekkam ak ñu koy gis ci àdduna rek googa mooy gën a bari mboot ndax ñu ko seetee ba ci xasida jaawatu gi nga xam ne wax nañ ne bis mas naa woo suñ mut lamin ba mu ñëw mu am lu mu koy wax fekk am ko fa toog wax nañ ne suñ bi ne ko may ma mu jóg may ko ne ko Muhammadu Lamin de am na ci jëmm yoo xam ne barab buñ nekk xikmatu dafa dul wàcc daal di génn xasida googu muy xasida jaawartu xamal ko ci loolu ne ko képp ko mokkal wala ñu suunaale ko danga defu la laaj ci bàmmeel kon nag loolu itam fii ne dara gënu koo kiimaane ndax xasida jaawartu fii ne buñ ko tàmbalee woon ca bopp ba ca mujjantal ga doo gis sax fu mu musloo ci bàmmeel wala mu tudd bàmmeel nekku ci muslu ci bàmmeel tudd ko te ay yépp boo seetee wax yu jëm ci moom la ak ay mbiri boppam te teewul mu wax ci loolu ci lañuy xamee ne kon li muy léppam ak mu'jiza la ndax dafa am ku ñuy wax sëñ Banji Njaay sëñ bi da ko masa wan ay mbind mu di ko xool ba ci yàgg mu agsi ci am baat boo xam ne dafa mel ne dafa da ko mënta firi daal muy xool ba ci yàgg mu ne ko lii de xanaa gan la suñ bi ne ko dafa daa loxaa ci yow mu ne ko waaw mun de mu ne ko boo masaa àgg ci baat bu loxo fi yow foo ko daa seete mu ne ko xanaa ci mun ji dëgg xaamul sa mu ne ko man de sama loxo moom kenn du ko seete fi ci la waxul maxwoos lañ koy seete ñëw mu daal di téen di xool ci kaw ñu ko bismillah looy def ñu ko daa yaakaar na ci kaw lay féete ne ko yow de yaa ñiy wax yàlla ñuy tiim yéene yam lawul maxwoos koy kuñ koy xanaa kañ koy wan fu njaam jëm rek fu kanamam jëm rek mën na koo gis loolu tegtal la ci ne ay mu'jiza la ci ndax nee na daana wax ne léeg-léeg ma gis waaye fu sore ci sama ñoñ te duma xam lu ko fa yóbbu waaye bu ma gëstoo rek damay daal di xam ne sama xasida yi ñoo ko yóbbu daana wax ne itam Ahmadu Muhannayan képp ku koy jàng na moytoo tefli ci genn wet ndax wet gu mu tafli rek ci kaw yamte bi sallallahu alayhi wasallam la tafli yamte bi tefli daa wax ne itam sama xasi bu leen sikk ne sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw loolu yëpp am na jàngkat boo xam ne da doon jàng ci jamono suñu mag bi moom it am lu muy def baatam di ko neexal noonu suñ bi ne ko loo ci jublu mu ne ko neexal mu ne ko xorom naa ko suukar naa ko xorom naa ko suukar naa ko mu ne ko xorom naa ko suukar naa ko daa kon suñ mag bi xasidaam yi bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a yéeme ndax te yéeme gi loolu ñu ci waxoon léegi ma jàng ko rek mu la soppi boobu loolu bokk na ci ndax dama am koo xam ne dama ko mas a laaj ne ko li sëñ bi wax ne tuwasilu aqlaami ilallaahi xaabidan bilaa xalwatin wallaahu abqa kama axna àggale waa bayit yi ci des kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla sayin wa kulla xayrin wa suyooxa tarxiya yow noo koy nu mu kawee mbind bi nu mu mën a kawee sëriñu tarbiya moom mu nakal ma ne ko man de li ma jàpp mooy sëriñu tarbiya moom faaw boo nekkee moom da lay digal di la tere ngay def lim lay digal mu lay tere ngay bàyyi lim lay tere parce que nag ñoom boo leen dee jàng duñ la digal duñ la tere dañuy mel ne dañuy génne melo yi bon ci yow di dugal melo yi baax ci yow ba keroo ngay jàpp day mel ni kon kawe gi mu kawe sëriñu tarbiya noonu demee waaye bokk na ci li gën a yéeme itam moom nee na mbuutum alxuraan ak tawreet ak injiil ak saboor da ko def ci biir te mbóot ma la wax ne itam moom la def ci biir
ca loolu ñiy gëstu ay mbindam wala ñu koy faral di setantal bu ko waxtoo nit da nga dem ba seetlu ne loolu la def ndax da koy junj fu bare bare te it bis mas nañoo jàng faasat xilaamil yawma bil xayrayni insa man yakfini yad dayrayni mu ne faasat nu ngeen koy firee ñu wax ko ne ko faasat dexaa mooy texe na mu ne faa gi mooy forxaan alif gi mooy injil rasayin gi mooy saboor taa gi mooy tawreet naan mbooti ñeenti téere yooyu la def ci xilaam yi muy am bindam muy kiimaan goo xam ne kon moom yàlla moo ñu ci taw feexal rek ñu nangu ko te nekkul lu ñuy mën a làmb daj ko wala ñu di ko xool gis ko waaye lu ñuy dund yëg ko lay doon rek bu defee mas nañoo jàng muxaddamaat itam maag si ci yabu sumtidaahi jumlatan xaasaxa nabi minan nafi wa huwa al bahru sul jalbi wan nafi mu ne njariñul yonente bi de bu fekkoon fukki xaaj la benn ba la yahud yi ak nasaraan yi yor di ko pasar pasare juróom-ñeenti xaaj yépp dafa nekk ca kaw wagg yonente bi te dara mënu ko faa jële lu sama mbind bi daal ne buñ koy jàng mi ngi mel ne déem gu ñor nga xam ne buñ gësamee mu wadd buñ gësamul mu wadd mag mu am kàttan ñëw jàpp ca wàngaas yi di gësam mais bu ñu jàng xasidaam yi noonu lay wàccee njariñul yonente bi mas nañoo jàng itam ba agsi ci ko su ko tasxiini bi xaasa bu saaratin wali xotta faydan axjalal bahra wal fulka mu ne ko su ko du ngeen koy firee ñu wax ko ne say kaas mu ne mbéy naan ne suñ borom de li njëkk a bind mooy baharul anwaar mooy géejug leer ba mu ko bindee ba noppi dafa fop lawxul mahfuus ne ko ca dëw ba mu ko génnee mu toq ñeenti toq ne ñeenti toq yooyu ci la bind li am lépp daal di wax yonente bi ne ko yow xëjoo ci ñeenti toq yi da ngay sëgg ci géej gi ne ba mu ci sëggee ba mu siggee la ci jógee ak la ca des dafa mel ne pusa buñ sëpp ci am ndox seppi yonente bi daat koy geestu ne ko sëggal ne moom ba mu sëggee ba mu siggee dafa mel ne dequ noor loolu lépp daal kon ay yéemam la nga xam ne moom léppam kiimaan la léppam itam xarbaax la tale ko ci ay waxam bam kenee àdduna ndax moom mësta jëf lenn lu kenn man daanaka waxtu wu ne daal mu daal noonu mu ko waxee ci yand ne bidaayatul maahi nihaayatul xiyaar faddaloo xal waraasul ixtiyaar ne fi nga xam ne que la yante bi sallallahu alayhi wa sallam yam fa tàmbalee fa nit ñu baax yi yam nee na foofu la yante bi sallallahu taala alayhi wa sallam tàmbalee mooy bi mu ñëwee noonu wax na ne xeetu mbind yi nga xam ne jëm ci yante bi sallallahu taala alayhi wa sallam sax lépp ko tax a bàyyi mooy day def saa su jëlee xalimaam jëmale ko ci leneen lu bokk te yante bi moom bu foobee rek yante bi day mooñ jàpp ne ci moom la ko jëmale ba tax mu bàyyi lépp loo xam ne lu jëmati ci yante bi xaaj ak dundam ñaari xaaj nga at mi ñaari xaaj la koy xaaj bu taggee yante bi sallallahu alayhi wasallam ci fukki weer yi ak benn yeneen fukki weer yi ak benn itam mu ci julli ci moom ndax bu yàggul dafa am ko doon waxtaan ma ne ko suñu borom man de dama am ñaari aw bayit ak aaya boo xam ne dama ko seetlu ndax dama seetlu ne suñu borom dafa wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ak doona makatibil ibadatu maha taxarrubi kullal masaya jamaa nee na binduma nit ak jinne loolu ñu jaamu ma nga ñëw ci jaamu yàlla yooyu moom nga ñëw mu ne la mboolem jaamu yàlla yi sama mbind moo leen féete kaw kon loolu ak soññ la ci ñun tey yàlla nañ ci yàlla dollee taw feexal te dolli ci dimbale ndax dafa mel ni daal jaamu yàlla mujjug jamono la
ko defee nag Sëriñ Tuubaa moom buñ ko dee topp noonu xëy na léeg-léeg buñ léegi bu waxtaan nañ tuuti ci kii itam ci mbindam dañuy delluwaat ñëw tuuti ci ay mayam itam ndax lépp kiimaan la ndax wax na ne ilaya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin nee na suñu borom may na ma loo xam ne kenn mësu ko am te kenn dootu ko am itam. Sëriñ Tuubaa nee na ku dul man ci diggante boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam fa nga summi ko ab liggéey fa nga wàcce ab liggéey man nag ci diggante yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ak yàlla falaa summi ko ab liggéey bi ma summi ko ab liggéey la ma yàlla suñ borom tegtal yonent bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sallam ma tàmbali di ko liggéeyal la ma doon liggéeyal la ma ko doon liggéeyal moom yonent bi mooy la nga xam ne bëggoon na ko ci moom suñu borom bëggoon na ko ci te kenn mësu koo caa defal ba mujj mu ne ma yaa ma gënal sama bopp li màndargaam loolee mooy àgg na ma ak moom ci tagg ko foofu ku fa àggoon ak màggatum lawbe mu amul lu dul menn mbaam mu muy def ay gërëm daa la ko jox waaw waaye yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam li muy baax baax kàttan ak nammeel moomu ko sunu borom ko moom mu daal di may tegtal sunu borom foofee la fa doon liggéey mooy la nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ko ci moom sunu borom te kenn mësu koo caa defal ba mujj sunu borom ne ma li ma bind yaa ma ci gën a jege jox naa la alxuraan loolu waxtaanu Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa itam mas naa tomb ñetti tomb teg loxoom ci tomb bi féete wetu ndeyjoor ne yonente baa ngi nii maa ngi nii daldi rëdd aw rëdd mu jóge ci tomb bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi ne sunu borom xamle ne yonente bii sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi mooy aw yoonam te biral na ko te biral na ko te saxal na ko waaye loolee fangul mu sàkkal ma aw yoon daldi rëdd aw rëdd bu jóge ci tomb bu njëkk bi ba ci tomb bu bopp ñetteel bi sama digg ak moom ma benn rëdd wi ci la wax ne sama digg ak moom la dox ma xam waaye ma yëg ne teggi na gën lépp ma daldi jaare ci yonente bi ngën gi mi def sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam bi ma àggee ci moom xamaluma ko xamoon naa ku ñuy wax bóoru ak yoon wu jëm ci moom waxuma ko lu ca bokk dama nekk ak moom rek ca na ma war a nekkee ak moom ci teral ak màgg la ba mu ngëpp sama loxo yóbbu ci suñu borom mi nga xam ne moom mbinde bi ne ko mboolem wàll yi fi doon liggéey seenu pay xam naa ko waaye kii ak payam yow rek yaa ko xam sunu borom ne ko dellul fa nga nekkoon ca la nga nekkoon bàyyi kook man sëriñ bi mu waxee lii daal di far tomb yooyee daal di tombaat ñaari tomb yu mag wërale ko aw rëdd daal di ne sunu borom ne ma yaa ngi nii maa ngi nii kaay ñu bokk sama nguur gi biir bokk gi it danaa la ci may geneen jagle ana luy loola mooy lu muy bëgg a def ci këruk àdduna danaa la ko yëgal bu la neexee ma def ko bu la neexee ma ba ko yow nag lépp luy sa coobare soxlawul nga ma ciy wax dara bam la soobee la ma soob Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na rabbul xaalamina seet na jamihal xaalamina fekk maa ci gën a sopp xayral xaalamina mu ne ma cas teg ci loxo xayral xaalamina ne ko may naa la kii suñ bi waxee loolu daal di ree ne man moo xóob laa kuñ maye laa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ma ko suñ borom mayee woona ma ba ma ñëw mu ne ma yow
mi ma gën a sopp ci mboolem mbindeef yi te rabbul alamin moo ma ko wax kaay ma fopp li ma gënoon a sopp ci ñu ma may la ko ma ne ko liñ la may lu ci gën mu ne ma làmmiñu xarab ma sant yàlla sant ko ne ko làmmiñu xarab daa woote way te ma gis ci sa téere bi wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu ma bëgg nga rafaatale ma way mu ne ma rafaatale naa la ko ma sant yàlla sant ko ne ko mayaale ma ci boo doon way loo way ma way ko mu ne ma mayaale naa la ko ma sant yàlla sant ko waaye ma xam ne way ku ko dul bind nit ñi duñ ko xam te ma gis ci téere bi wala taxutoo bi bind ko ma ne ko mayaale ma bind mu ne ma mayaale naa la ko ma ne ko mayaale ma boo doon bind loo bind ma bind ko mu ne ma mayaale naa la ko daal di ree ne xalima gi bu leen sikk ne saaxir si laa ŋàbb waaye yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ŋàbb ci baatin bi kon bindam yépp moom noonu la daa demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa binduloo daal kon muy mu'jiza ci mu'jizaam yi léegi rek lañ ko mujj waxtaan ci lu baydoo ñu ne xaasa rasulullahi xaasa nabiyullahi maa laa yaxlamu illa lasi lahu wa xalamu loolu ñu ko waxee yonent bi dafa ñëw ci moom ne ko baydoo da nga koy soppi te waxe te binde ko nii muy xaasa rasulullahi maa lam yaxlami illa lasi xaatabahu bi kalimi loolu li muy tegtal ne mooy yonent bi itte woon ak bindam te li muy def lépp ci ndigalul yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci la koy def mbind mi ba tey naka noonu wax nañ loolu ñu misaal ne fii ne sëñ mag bi saa suy bind ba agse ci loo xam ne suñ borom daf koo may te digalu ko mu wax ko itam loola fi ne da koy jël léegi ba ak agsi woon ci xasida boo xam dañ koo tënk nga xam ne araf bu jën dafa war a nekk aw way bu agsee ci baat boo xam ne wala loo xam ne da ko war a wax nga xam ne may nañ ko waaye aggut ca jamono jam ko war a waxee wala yooyu yëpp da koy jël ndax misaal mi rek bi nga xamee ne sëñ bi nekk ni ci géej gi ba nga xamee ne tubaab yi gisoon nañ ahlu badar ci moom loolee dañoo waxante woon ak moom ne ko doo ko wax kenn doo ko nettali kenn daal sëñ bi leen li fekk nettaliwu leen ko doy du ma ko nettali bi nga xamee ne jóge na ci géej gi ba ñëw njaareem bis dafa am ci taalibe yi ma fàtt tur yi Saar la sant yaakaar naa jóge foo Gabon ñëw di waxtaan ak sëñ ba nettali ko loolu ne ko ab tubaab moo ko nettali luy tegtal ne ñoom gisoon nañu ahlu badar ci moom sëñ tubaab ne ko ñoo la ko wax ñu ne mu ne ko waaw mu daal di yónnee xasida gi ñu tënkee inna hibaadi laysa laka alayhim sultaan muy tàmbali ayasa minillah inda jiwal nga xam ne fii nag bi mu koy way ñu agsee ci yaag inna hibaadi yaagoogu ji xëcc hibaadi ak laamuk laysa xëy da ko daggoon ci way bi nga xamee ne maanaam net ne kooku net na lool di sëñ bi yónnee xasida googu ñu andi ko mu daal di bind yësara mën a la daa libarooli maa xaadali maa xaabaan kulli wali man xaadali maa xaabaan kulli wali lii xaada ahla badrin usooda man sax waasiya wal xasoda daal di doo ko xam ne kon loolu yooyu yëpp te daa am ci ay mbindam kon ndax nee na aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi hurufi lam amin ci bi may bind lépp ci lawhul mahfuz day jóge ba tey ci waaw ci yéemeeg Sëriñ Tuubaa ak nekkam ci maam Sëriñ Tuubaa nee na kun gi tax yàlla yi buur mi ngi ci saa tengali kun gi nga xam ne moo tax suñu borom di buur nee na moom suñu borom jox na ko moom loolu day feeñaat ci mbir mooy yaquudu li kun fa yaquudu maa urid walay sa yenn xool ya seytaanu min marid
Sëriñ Tuubaa mas naa wax ne sant leen yàlla ñu sant ko mu ne xam ngeen lu tax may leen sant leen yàlla ñu ne ko déedéet mu ne dangeen maa am te xamu leen ma li tax ngeen am ma mooy lu ne bu wootee la ca bokk doo ngay wuyu di kon Sëriñ Tuubaa mas naa bind bam sa sin bi nga ko bindee ba noppi di ci junj li ko ci yàlla may te mooy bu dee baa gi mooy ne suñu borom setal na ko ci xisaab bi àdduna ak xisaab bi àllaaxira itam may na ko itam ak nguur goo xam ne dootu rekki kooti ba mukk màndal na ko itam te dootu marati ba faaw may na ko muy sant te dootu jàmbati ba faaw mas naa bind itam attaaya di wax di ko ci suñ borom may nga alif gi suñ borom demal na ci moom mboolem luy yàq-yàq ak luy gàkk ak luy nax-nax jëme ko ci keneen may na ko itam tawfeex may ko barke may ko ak njàppandal gu ànd ak góolu Sëriñ Tuubaa mas naa laaj Sëriñ Basiiru doomam ne ko sa kër nijaay ca kokki ku fa faatu nuñ koy def mu ne ko dañ koy sàng ko jullee ko ñaanal ko yàlla mu jéggal ko mu ne ko fii kuy faatu dañ lay tàbbal àjjana Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa jox ay nit aw ñam ñu cay jëfandiku am ku wax ne bismillah barkeb Sëriñ Tuubaa sëriñ bi ne ko ñam bu xal seta reesa jàmm a ngi noonu kon nag xam naa daal suñ mag bi moom yu topp ay mbiram du jeex mukk moom léppam kiimaan la yàlla def na ko muy kiimaan itam xam naa maa yaakaar ne dañuy delluwaat ci laaj yi tuuti rek su ko ndax mën naa gën a guddal waxtaan yi subhaanallah dëgga bene suñ borom moo ko fi yabaloon mu doon mu'jiza goo xam ne ña jiitu woon kenn mësta gis ku mel ni moom te ñiy ñëw itam kenn du ci masa gis ku mel ni moom ndax loolu lépp moo ko bind lim liggéeyal yonte bi itam kenn mësu ko liggéeyal te kenn doon ko liggéeyal ndax moom loolu moo ko bind nee na man sanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu sannahu bi anniyal xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim mais képp koo xam daal jàpp nga ne da nga ñëwaat ci jamono liggéeyal bégloo yonente bi ni ma ko bëggloo leen nee na man maa ngi teel a dàq sa njortu ci ne nee ma ko liggéeyal daal kenn dootu ko mën a liggéeyal noonu mu doon koo xam ne yàlla rek ko xam ndax daana wax ni ñett rek ñoo ma xam yàlla mi tax yàlla mi ma bind ak yonente bi mi tax ñu bind ma ak kuñ dugal ci bàmmeel ne ñett ñooñu ñoo ko xam am na ku ma sa ñëw itam ci biir kër sëñ bi wax nañ ne bi mu duggee ci bunt bi rek daa dégg sëñ bi di wax te fa mu toll wërta mën a dégg waxi sëñ bi ndax mi ngi mel ni fii ñu toll rek ak ku toll fële ca boori garage ba xam ba dugg dégg sëñ waxi sëñ bi mu mel ne dañ koo dëpp ci gémmiñam mu ne cëy kii kenn xamul lu mu doon ne mu wax loolu ci am xelam nga xam ne sax moom waxu ko ci làmmiñam ci xelam rek la ko wax ne bi mu agsee toog fekk sëñ bi di waxtaan ak keneen ba ma waxee ba wax ja daanu mu ne ko cëy la ma doon mu ne ko sa mbaaraam bii de bu ko jëloon teg ko ci gën ngaa sori penku xotti ko ba mu agsi ci soow de du tax nga xam la ma doon cëy la ma doon kon nag moom mel na ne boppam ci boppam sax li ko yàlla def mel na ne moom yéem na ko kon nag yaakaar naa dañuy shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax
di sant Serigne Alxaaji Mbakke mi nga xam ne moo doon def conférence bi waxtaan wi te muy waxtaan wu am solo woo xam ni xëy na fi mu jeexee sax nit ñi xaare wuñ ko woon foofu xam naa liñ koy faje rek mooy laaj yi moom na bari maanaam ku am laaj rek na ko indi ndax mbi wax ji mën a gën a continuer dal xam naa man li may def seetlu yi may def xam naa du gudd mooy ni rek sëñ bi ni mu waxee Serigne Touba wane na bu baax yéemeeg Serigne Touba Serigne Touba ki gën a yéeme ci àdduna bi ma nga ne moom mooy moom ujubatan minhu li kullil kawni jooju mu wax ci mu nooru daare ni man nga ne moom Serigne Touba noonu la demee woon ku yéeme la koo xam ne boo jàngatee ak dundam di nga xam ne lu ko gën a yéeme bariwul man damay wax rek ni sëriñ bi li gën a yéeme ci moom ci man li ma seetlu te ànd ko yenn bindkat yi mooy namatu jaamu yàlla maanaam dox modd bi mu jëloon di ko jaamoo yàlla muy modd bu jafe-jafe-jafe ndax moom mësta tàggoo li ko ak njàpp mësta maanaam dokkoor ci lu dul bis yi nga xam ne dañ ci aaye ko ci woor mësta julli ci lu dul jàkk xam nga loolu lu jafe-jafe la loolu xeetu jaamu yàlla googu moo gën a jafe fu njàppam toje rek daal di jàppaat mësta tàggari ko njàpp loolu lu ak it mësta tàggari ko koor mësta tàggari ko itam ak jullik mbooloo lu dul ci jamono yi mu nekkee ci tukki bi loolu lu jafe-jafe-jafe la li ci gën a yem it bokk na ci li ci sëñ alxaaji junju muy gis gi mu daa gis yonente bi taxoo gi mu taxoo di gis yonente bi jamono june muy jàkkaarloog moom loolu lu ko gën a yéeme amul ndax yeneen gëstukat yi nga xam ne ñooy gëstu ci ni ñuy war a jaamoo yàlla ñooñu gis nga dañuy nettali diw moo ko nettali diw nettali di waaye kii moom day jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko gis kooku lu yéeme la ci sëriñ bi waaw lu ko gën a yéeme mën nga ne amul taxoo gis yonente bi loo wax rek bu ne yonente bi nee na ma nangam léegi waaw loolu sëñ bi am na lu mu ci nettali te xëy na dina gën a bari ma wax itam ni bu ñu seetloo gis nañ ni jamonoom it xëy na léegi sii la ñu dem ba Serigne Touba ay nit di ko dégg ci gis gi ñuy gis ñi nga xam ne ñoo koy tuddoo di ci am sikk sàkk waaye ci jamono moom kenn mësu koo dégg te ñëwoo jébbal ko sa bopp boroom xam-xam yi ñu xamoon ci jamonoom yépp dañoo àndoon ak moom ñëw jébbal ko seen bopp am na benn naaru murtani boo xam ne da ci wax bayit woo xam ni bayit wu ma dugg la man dama koy faral di wax lu bare bari dafa wax ne walamma laqiitu cheikha ahmada burhatan nafattu yamini an gubaaril mashayixi ne bi ma taseeg see ahmadou bamba as ndiir su gàtt rek ci laa seppi saay loxo ci mboolem sëriñ si ci des da di ko jébal saa bopp kon loolu buñ ko seetloo mas na ci wax lu bare bari xam naa ni ma ko waxee léegi rek dañuy fexe ba laaj yi bari ndax sëñ bi mën a gën a guddal ci ma continuer waaw bu ñu seetloo itam ci Serigne Touba mën nañu wax ni ku mel ne Cheikh Sidiya Baba moom buñ koy nettali ci histoire u murid nii nettali bi day gaaw waaye boo xamee kan mooy Cheikh Sidiya Baba lim daa wax ci Serigne Touba di nga xam moom it yéemeeg Serigne Touba Cheikh Sidiya Baba danaa sikkal Serigne si maanaam da leen daa wax ne Serigne si ñoom dañuy woote dañ ku ne ku jug rek ne Serigne la te ñoom xamuñu lu bari daa wax ne acheikhu fi urfi zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni al-asiri nee na Serigne ci jamono ji daa yomb ni nga ko daa déggee ci ibnu asir mu wax naan tasxabu cheykhan aarifa al masaliki yaqihi fi tariqihi al mahalik wane da nga ànd ak Serigne boo xam ni dafa xam yoon wi di la gindi mboolem foo wërta jaar mu di la ko moytuloo nee na loolu léegi amatul nit day jóg rek kaalawu ne ab Serigne la noonu la Cheikh Sidiya daa wax waaye bi mu gisee Serigne Touba mujj ne wax naan a cheikhu ahmadu ni'matun awlaaha hadi al xalaayiqa kullaha mawlaaha ne Serigne Touba moom xéewal la rek bu yàlla jox mbindeef yi bi mu gisee sëñ bi loolu la mujj di wax te gis nga ko njëkk loolu lim daa wax ci Serigne si mu xamoon
kon loolu lépp ay melo la ci yéemeeg Serigne Touba muy loo xam ni ba tey it nekk gi mu nekk di xaadimu rasul nga xam ne danaa wax di ñaan suñu borom àggale ko ci darajay Anas ibnu Malik ba mu yàgg muy wax ne surtout misla Anas ba mu yàgg muy wax ne jaawastu wa fi madhihi jaawastu Ka'ban wa Hasana nga xam ne mujj na weesu gaa yooyu yépp loolu it nekk gi mu nekk di liggéeyal yonente bi te weesu ci ku ko daa liggéeyal loolu lu yéeme la ci moom ak it tur wi ni mu taqoog turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam fu ñu ko tudde rek rasul day ci ànd xaadimul rasul xadimul Mustafa fu ñu ko tudde rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam àgg ci loolu nag lu rëy la ndax bu ñu seetloo am na benn waykat bu xorom boo xam danaa wax ne sha'irul amiri wa ma bil qalili dal laqabu ne man maay waykatu amir bi te loolu nag du turu tuuti daal ndax nekk di waykatu buur bi loolu lu rëy la da ko daa demoo kon nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nii ngeen di mindeef Serigne Touba liggéeyal ko ba àgg ci fu ñu ko tuddee rek tudd yonente bi loolu moom lu rëy la ay melo yu bare bari mas na ko cee lim waaye damay gàttal foofu rek jox Serigne bi ñu àggale ci laaj yi nga xam ne moo fi rot mel na ne bari na. bu dee nag Serigne Touba ndax kilifa yi man dama bëggoon a gàttal waaye ñu ne naa gën a continuer wàll gi wàllu sëñ Yàlla jële moom moo ko gën a xam ak kilifa yi toog waaye maa ngi jégalu ci su ma defee ay njuumte suñu seetloo itam Serigne Touba kon wàll yi ñu mën a waxee moom ak yéemeem bari na noonu mu ko waxee ci nim doo jaamoo yàlla ak ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ko daroon te ñu doon ñoo xam ni waaw bismillah waaw kon xam naa damay bàyyi rek ñu def ci laaj yow bismillah jërëjëf. bismillahi arrahmani irrahimi wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey ñaan yàlla mi am jàmm te ku mu ko defal nga am ko yàlla nañ ko yàlla boole defal ñun ñépp di leen jaare ci weeru koor wu tedd wi di weeru njëggal di weeru yërmande di weeru goreel jaam ñi ci sawara yal na yàlla nangul nu sunuy jaamu yàlla jéggal nu sunuy bakkaar te xiir nu ci nu jaamu ko te mu nangul nu jaamu gi te suñ kilifay diine yi yàlla na leen fi yàlla yàggal nu yàgg noo digal nu yàgg jëfe ndigal li sëriñ alxaaji Mbàkke ñi ngi lay sant bu baax ci turu alwafa bi xuquqil iman ci bi ñu soxlaa nga waxtaanal ñu nga defal ñu ci ak jàppandal bu baax ñëw defal ñu waxtaan wi li nga ñuy waxtaanal it lu am solo la loo xam ni wax dëgg yàlla mbooloo mépp waxtaan wi ñor na leen tax na laaj yi bari na lool ndax Serigne Touba kenn ku ne xam na ni kiimaan la baana li kulli man lahu wilaaya kawni li rabbil alamina aaya kooku Serigne Touba ko bind kon Serigne Touba kiimaan la gu wér goo xamante ni lu yéeme la ndax ci ay mbindam rek boo xoolee da nga gis sunu borom subhaanahu wa taala mu ci wax ay yu ko sunu borom defal yoo xamante ni wax dëgg yàlla nit mën na cee yéemu lool ndax bokk na ca yooyee ilayya xaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini bokk na ca yooyee bokk na ca yooyee damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanillaahi yooyu bokk na ca bokk na ca itam mooy saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawni al abdul qadimi qad sabat yooyu yépp di ay kiimaan yoo xamante ni wax dëgg yàlla ku ko jàng ku ne da nga xam ni Serigne Touba ku fees dell la kenn la koo xamante ni am na ci sunu borom lu ci nit mësta am te nit dootu ko am loola nag mi ngi ko jaare rek ci sayyidil awwalin wal axirin muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee ni raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarar mel ni kon
ba gaa yi wut yoon wa moom de suñu borom daf koo tegtal mu jaar ca yoon wa na mu gën a gaawee te gën ne gàtte ndax tawaytu tariqal qawmi waxtamtidaihi la wax kon loolu lépp di ay kiimaan yoo xamante ni kenn umpalewu ko waaw kon bismillah ñu dugg ci laaj yi ngir man koo jotalal bu baax ndax laaj yi bari na lool wax dëgg yàlla mbokk yi dégg nañu waxtaan wi bu baax mbokk mi jëkk a laaj nee na day laaj ku bëgg a egg ci yàlla gan xasida lay jàng moo gën a gaaw ngir yegg ci yàlla gan xasida moo gën a gaaw ngir yeggale nit ci yàlla moom la mbokk mi moom di laaj bismillahi rahmaani rahim kooku li muy laaj yaakaar naa mel na ne bu dégluwaatee waxtaan wi mel na ne ñëw na ci biir xam naa da koo teewlu waaye wax nañ ci biir ne aw bay doo xam ne sëñ bi nee na tuwasilu aqlaami ilallaahi xaabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna nee na sama mbind day àggale ki nga xam ne day jaamu yàlla ci yàlla da koy àggale ci yàlla ci lu muy dugg xalwa sax ndax suñ mag bi mas naa wax ne ñiy dugg xalwa xanaa dañoo xamul muxaddamatul xidma ne loolu de wax nañ mas na ko xanaa ñiy dugg xalwa dañoo xamul muxaddamatul xidma kon mel na ne Sëriñ Tuubaa ay mbindam lépp day àggale ci yàlla ndax àgg ci yàlla moom mooy dem ba say yëngutoog say wax ak say jëf ak sam xel lépp nekk ci yàlla looy def di ci bàyyi xel yàlla looy wax di ci bàyyi xel yàlla loolee nag bu xasee ba am ci ab jaam àgg na ci yàlla saa su teqalikook loolee na xam ne àggatut ci yàlla loolee nag mbindam mi moom lay def ndax ne xulubu sawil imaani lillahi tansani bi xatti wa xalbi lil huda saara masroha nee na sa mboolem ñi nga xamee ne ñu gëm yàlla lañ bu ñuy jàng sama mbind seeni xol day dellu ci yàlla dellu googu muy dellu ci yàlla nag ba ca saxee dàkk ba dootu ji jóg loolu la ñuy wax ak àgg ci yàlla loolu nag mel na ni mbindam yépp moo koy def. jërëjëf mbokk moomu kon dégg na bu baax li ko sëriñ bi tontu te mooy sëriñ bi dafa wax ni ñiy dugg xalwa dañoo xamul xasida muxaddimatul xidma kon loolu leer na bu baax a baax kii mu ni daf doon laaj ba xam dafa bëgg nga digal ko gan xasida ngir mu di ko bari la jàng ngir mu am saadatu daarayni xasida goo xam ne boo ko bari lay jàng dana ko may saadatu daarayni. waaw saadatu daarayni di mooy texe ñaari kër yi mooy am dund bu neex fii ci àdduna bu ëllëgee nga tàbbi àjjana loolu nag mel na ne xasida yi am na goo xam ne moom tudd na ko ci boo demee ci tarjumaan yi Mawaahib ci mujjantal ga bi ñu allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa farrihu bi haasihi al-mansumati fi kulli waqtin wa hiin wa liman yaqra'uha saadatu daarayn loolu la foofu lépp koy jàng na nga ko may saadatu daarayn kon mel na ne bu ko taxoo day mel ne maintenant yàlla mën na ko may saadatu daarayn donte yépp sax am na ci. kon mbokk moomu dégg na li sëriñ bi wax ci xasida ak Mawaahibu na dem ca tarjumaan ja mu xool ko bu baax a baax kii nee na moom li may laaj mooy way wii sëriñ bi wax ni a'taytani al-jami'a duna salabi wa li taquuda su'la waxta talabi mu ni daal bëggoon na foofu ñu dolleel ko fi ay leeral bu baax a baax. waaw loolu itam bu ñu seetloo ndax bay bi moom mënoo jeg-jeg rek xool ko daal koy mën a firi da ngay jëkk xool la ko jiitu ndax bay bi fi wax jooju maa ngi ko tàmbalee ja sunil xadisa te sunil xadisa wal furuha kal kitaab xanil la siinam tanahu minal matab rafihu birfahil kitaaba wal furo mahal ahadisi sahahi saburo daane ahtaytanil jamiha doona salabi wali taqudu suhla waxta talabi te suñu borom na nga ñoŋal te aar addisi yonente bi ci man te yëkkatee ko ci man ànd ko ginnaaw jox nga ma mboolem addisi yonente bi
ak bàngaas yi ci bàngaasoo itam. kon kooku leer na bu baax mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la dafay ñaan nga leeralal ko teggiin yi ñuy jànge xasida maanaam jàngu xasida teggiin yi nga xamante ni comme ni jàng alxuraan amee ay teggiin maanaam teggiin yi jàng xasida bu jàng xasida yan teggiin lañu war a làmbool ngir jàng xasida. loolu moom laaj bu am solo ndax moom day mel ne ñaari buñ waxtaanee ci xasida rek ñu bari buñ jógee la ñuy daal def rek ñi ci nekkutoon mooy daal di koy song rek yaakaar ne moom dañ ci daal di jëmee nu leen neex te fekk lépp mbir mu ne am na ay teggin rawante nag sax loo xam ne ka ko def dafa sell xam lu jóge ci ku sell moom ki koy jëfandikoo war naa sell lool ndax sëñ ba nguy bind da ci amul pëste bu mat sëkk ànd ak am xelam ay cëram dara du ci yëngu jëm ci àdduna yow mi nga xam ne yaa koy jàng nag saa soo jëmee ci daray àdduna wala ngay wax leneen lu bokkut ak loola li ci ëpp da lay jural ay jafe-jafe lool man sama bopp mii rek laa ko xam ne ñaar mooy jàng di waxtaan ak yu mel noonu li ci ëpp rek daanaka ma suñu mag mas naa wax ne bàyyi leen ñuy jàng sama xasida yi ngeen di waxtaan ndax buñ koy jàng ni waa suuf di dégloo ni la waa kaw di dégloo te waa kaw ku leen nar a tàngal dañ lay fopp sànni jàng côté loolu waxut sax ki koy jàng maanaam yow waxut nga di ko jàng di wax waaye fi nga toog rek ñu fay jànge ngay waxtaan rek loolu bi nen bu rëy rëy la kon kiy jàng xasida teggin yi nga xam ne moo gën a mat a sàmmanteel ginnaaw bu jubloo xibla te yoon laa bokk xabas ak laa bokk xadas muy booree sangu farata booree jàpp mu jàpp toog jublu xibla na xaw a génne xelam itam tuuti ci àdduna waxtaan mu waxaale wu ko jàng xasida yi waxtaan moom dara la gënu koo bon te mel na ne ñu bare duñ ko sàmmante loolu mooy teggin bi gën te war koo jiital saa sooy jàng daal nga wut barab boo xam ne da nga koy toog jàng la ngay jàng mu jeex nga dem di nekkaat ci leneen waaye di ko rax ak di ko boole moom teggini alxuraan rek mooy ay tegginam boo demee ci Masaalikul Jinaan sëñ bi indi na teggini alxuraan yooyu yëpp ak toogee nii rek ni ñu koy defee yooyu yëpp ñoo bokk waxtu yi ci man muy guddi. jërëjëf loolu leer na bu baax sëriñ bi mu ne day laaj gan xasida mooy goo xam ne ku ko jàng mel nga ni ku jàng xasida yëpp dañuy wax ne am na xasida ku ko jàng mel nga ni ku jàng xasida yi sëñ bi bind yëpp muy laaj googu xasida gan la. loolu de laaj bu am solo la laaj na lu mat a laaj loolu laaj it am na waaye mooy xasida bu mu jël rek gépp xasida bu mu jël te taxoo ko mel na ni mi ngi jàngale sëñ bi bind lépp ndax dañ ne ilsam baaban tuftax lakkal abwaab mais boo taxoo benn bunt ñu tujjil la bunt yëpp kon na jël genn te taxoo ko te sàmmoo teggi nii bu yàggee yëpp dana la fekk si waa ñun de sëñ bi mas na maa toog sëñ saa yu nañu xasida yii de dee leen ko jàng muy nooru daarayni ak jaalibatul maraaxib ak matlabul fawzayni ak kansul muhtadin ndax dañuy ga nit ci bëgg yàlla ak jaamu yàlla mel na ci biir xasida jërëjëf kii mu ne dafa bëgg nga dimbali ko waxal ko xasida yi nga xam ni day fóot ab xol ba mu set wecc waaw mu ni daal dafa bëgg nga dimbali ko ci dafa bëgg nga waaw waaw mu ni dafa bëgg nga dimbali ko wax ko xasida yi nga xamante ni day fóot xol ba mu set wecc loolu daal la bëggoon ko ci dimbali xasida goo xam ne bu taxoo ak moom rek jombul dana fóot ab xolam ba mu set. waaw loolu de moom it matalaaj na ndax am jullit moom war naa seet mu sete ci mboolem bàkkaar yi ak ayib yi te bu setee itam mu fexe ba bañ a taqaat soo dee xasida yi noonu ñu ko waxee woon rek yépp ci yàlla lay jëmale nit ñi yàlla nag bala nga ca àgg faaw nga set soo dee moom lépp goo ci taxol li muy njëkk a def ci yow mooy génne lépp lu bon ci yow dugal lépp lu baax ci yow ñoom ñëpp nag ñoo ci yem ndax moom la jëmmam ja daa def rek loolu la mbind mi def muy tarbiya nag mooy loolu weesu taxliya ak taxliya loolu la ñu wax saa su rekki koo ci mboolem ayib yi ak bàkkaar yi rek lu baax yépp day ñëw donte sax xëccoo
ba dee xasida yëpp nag noonu rek la ñuy def génne lu bon ci nit ki rek ak saxal melaw baax ci moom. mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la day laaj mu ni jaalibatul maraaxib mu ni day laaj ban jamono la ko sëñ bi taalif te it dafa dégg ñu ni xasida la goog day dofloo muy laaj ndax loolu wér na wala. jaalibatul maraaxib moom sëñ bu mag bi mi ngi ko taalif ci géej gi bi mu nekkee ci géej gi ci la ko waaw waaye sëñ bi li tax ay mbindam di naqaree jekki-jekki rek wax ne nangam danaa bind di bindaat day bind ak xasida bi bindaat ko ndax wax nañ ne gànnaar la ko defaraate bi mu ko defaraatee itam wax nañ ne kam ko jox dane ko mu jëm seeg moom fii ci réew mi dane ko ba ngay àgg armeel yoo fi romb kuñ ci noonu buggal danañ teggi mbugal ma ba keroog ngay àgg li fee waaw ba waxtu we nga fi noonu awee ca déwén sa bu fa ku mel ne yow awaatu li nga wax ci dofloo gi itam am na sama mbokk moo xam nee na mas naa ñëw ci Sëriñ Saliou ne ko daa am yu may dégg ci maraaxib jaalimatu maraaxib suñu bi ne ko waaw man de maa ngi koy dégg mayit toog ba ci àgg mu ne ko waaye gëm ma ko de kon dofloo googu moom bi ñuy wax la waaye dofloo gi itam lu mën a nekk la ndax xam nga léegi leer moom buy dugg bu fekkee dafa ñëw te fekk loola taq mu duggee ci ak doole faw jëmmi doomu aadama ba day soppiku ko nag la ñuy tuddee ak dof waaye xëy na mën naa bañ a nekk lu sax itam ndax bu fekkee nit ki dafa taxoon répp jekki-jekki rek loolu di dugg ci moom safaanoogam la muy fekk ca moom mooy waral ñaare du mën a yor melo doomu aadama waaye bu dee ba saxaatit mën naa nekk ndax fi dool boo jëloon fi neen ak diw sansal ko ba mu sans boo jëlee am ndox sotti ko wala dara da ngay gis loola sedd diw gi moom dafa tàng jër moo da ngay gis mu ne cas noonu muy def yëngatu yooyu loolu mooy war la muy fekk si ak moom dañoo safaanoo muy waral yëngatu yooyu ñu tuddee ak dof. jërëjëf kii nee na daf doon ñaan nga wax ko xasida goo xam ne day ñoddi wërsëg nee na daal moom loolu la bëgg xasida goo xam ne day dolli wërsëg bu baax nga baaxe ko te baaxe ma ko man mii nag. loolu de moom bari na lool xam nga suñu borom moom dañuy dafa bind wërsëg moo ko bind ci jaam ñëpp waaye dina ko dolli di ko wàññi itam sëñ nag wax naa gis naa ci mbindam mu ne suñu borom jaam yi mi ngi leen di joxe wërsëg ci mbindam bi waaye nag waxul ne menn mbind kon dañ ciy dégg ne kon mbindam yi boo ci jàng rek mën nga am la nga bëgg ndax dane yuxti ilaahuka fii xattil wara minanan salla alayka lasi yuxni xanit talabi mboolem mbindeef yi suñ borom dana leen jox ay xéewal ci sama mbind ma nag ràññeele wu ci benn mel ni kon boo ci jàng rek naa noonu ko ol tox ni bia anit tasabut. jërëjëf sëñ bi foofu dina am laaj bu ma fi jaarale boo xam ne bëggoon naa ko moo fi indi tuuti ay leeral xasida gu ne wax ahamun saqaqun alahun yesun ndax sëriñ bi moo ko bind wala bokku ci ay xasida. waaw kay moom xasida googu moom am na ñuy wax ne genn la ci sëñ bi bind ndax da ci am koo xam ne dama teewloo tut fu mu tàmbalee waaye am na ci koo xam daal moom wér na ne moom sëñ bi moo ko bind yee ca des nag moom ñu ci bari amuñu ci ak ndogu ci ne sëriñ bi moo ko bind moom. defe naa boobu ci la nekke allahu rabbi mumtiru sama ahmaduhu dahra ila alfana huwa alkarimu alwahibu almannan huwa almu'inu lilwara alhannan muhayminu almusawiru alqallaq iftah li alarzaq ya arzaq sahil lana alasira yassir almuna min idfa an alfaqra bi walana waaw mbokk bi muy laaj mu ni nga waxal nu dara ci li Serigne Touba waxoon ak njabootam muy ay doomam ak ay sëtam maanaam li nga xam ne da ko waxoon ci ay doomam ak li nga xam ne da ko waxoon ci ay sëtam. waaw loolu moom yaakaar naa duñ ci sori ndax suñ mag moom daal ñëppay ak njabootam ñëppay ay doomam dafa nekkoon koo xam ne dafa jëloon xeetu yoon di bépp njaboote leen ndax bu yàggul rek dama bu ñu waxtaan mu naa ma muy wax naa dafa am ku nekkoon islam labraar de bu ko kenoon defoon kudut suñ mag bi de ci njabootam rek la ko yemale waaye keneen du ko gis
ma ne ko loolu la sëñ bi def di mu ne ma nu mu ko def ma ne ko xeetu yonent bi mooy ak njabootam sëñ bi njaboot yëpp la moom yëpp la yamale lam daa digal ay doom la daa digal lam daa wax ay njabootam la daa wax ñëpp lam daa defal ay njabootam lay defal ñëpp moom daal mel na ne nangu woon ne yàllaa ko def muy kiimaan ba ràññee la wut kenn ndax lim daa séddale itam kemtulaay nanga ko sàkkoo rek naa la koy joxe daa nam daa wax ay doom lépp mën naa jëf mbokk mi mu ni ci biir jaalibatul maraaxib daf cee seetlu wenn bayit woo xam ni ñii nee nañu ci la yéene ji maanaam ci la yéene daje wala ci lay nekk xanaa wamxu shaqawata naxat ni ya alim waj al fuadiya madinata ulum waaw ma ndax ci la bokk waaw loolu moom bay waaw loolu moom am na ak wuute ñii nee nañ ci la ñii nee nañ bokk ci waaye nañ jàpp ne li gën a wér daal moom mooy ci la ndax man li may faral di wax rek mooy yokk ak wàññi saa suñu amee jàppal yokk ga rek ndax mooy li gën a wér moom te boo seetee wax ji itam te mbind yi askanale sëñ Modou Moustapha bi ñu mujj génne nii de ci ren te mool ko ren am na ca ma ngi ci biir te lu ci mën di xewet moom jàpp yokk ga moo gën a wóoru wàññi ga ndax bu fekkee mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo sant la gërëm la rafetlu waxtaan wi lool nee na dafa gis ci biir xasida sëñ bi di wax baatub laj muy ab tënk ak baatub ka muy ab tënk mu bëggoon ñaari tënk yooyu daal ku ko ci dollil ay leeral mooy laajam bu njëkk. loolu moom lu bari ay wuute la laj moom am nañu naan mooy fanweeri at ak ñett yi mu nekk tubaab yi ndax xam bu ma di assasine di tàmbalee jëy sasin ba ni làqoo muy xam sasin muy wam sasin boo seetee diggante boobu fanweeri at ak ñett la lay jox xam ne ci loxoy tubaab yi la nekk ñoom ñoo koy jëmale fu leen neex ba mooy am na ñu naan mooy laj su ko dee kaxa moom it dañ ci dafa am yoo xam ne da ko daa jaayanteeg suñu borom nee nañ muy lu mel ne du toog te jubluwut penk du wéeru sëñ mag bi daaw du wéeru du waxtaanu àdduna du ree xaqtaay du jëfandikoo yu bare bari ak yoo xam du dox di yëngal ay loxoom am nañu naa yooyee moom la ñuy topp noonu di ko topp ba ak si ci ka am na yeneen nett liñ ciy déggit waaye yooyu yëpp daal moom moo koy xam ndax xam nga daje am yoom da ko jubluwuta feeñal moom waaw nit ak juróom-ñett ci ay mubaaxaat noonu la ko Serigne Moussa Ka indee wax ni moom la sëñ bi jaay bàq na ci sax ba ci naan suukarus nasaraan si sax bokk na ca yooyu nga xamante ni daf koo jantal ñaareel ba it mu ni nan la ñuy ràññee xasaayid yi nga xamante ni sëriñ bi woy na ko ci géej gi ak yi nga xam ne woy na ko njëkk muy dem ci géej gi nan lañ leen mën a xàmmee. bismillahir rahmanir rahim loolu moom day mel ne lu yomba xàmmee la xasida yi nga xamee ne sëñ bi def na ko ci biir géej gi ak yi nga xam ne def na ko ci ginnaaw géej gi bu fekkee ku dégg arab la wax mun nag bu fekkee nag déggul arab moom ñaare loolu dana ko waaye bu fekkee ku dégg arab la sëñ bi moom li ci ëpp ñaare du tàmbali ak xasida ba mu jeex te yow mi jàng xamoo ne ci bi mu jógee ci géej gi la ko waaye wala ci biir géej gi ndax ci biir géej gi rek ci biir xasida géej gi moom waxtu goo ci gis rek da nga gis luy tegtale ne maanaam mi ngi waxanteeg yaafari wala ci wala xadd karam naa mu gis ne day xëy asil xaajalan bil bisri mahmadatin xataa uximani ji nga gis ne kon kii mi ngi ci ay xat-xat naa ko yàlla nga dindi samay xat-xat ba ñëwee ci fii ci xasida yi nga xam ne moom ginnaaw lépp ak sant lay doon gis na adlaxtani wasaxtani fa sukkuri